bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nu fas yéene sant sëriñ Muntaxa ci taalif bi te tënk ko sa tabax bi doy na kéemaan Mbàkke. sëriñ Muntaxa moo xam la nuy jëf ba am ngërëm te it moo nu toppeel sas nu jëf ndax nu am ngërëm. sëriñ Muntaxa moo xam la nuy jëf ba am ngërëm te it moo nu toppeel sas nu jëf ndax nu am ngërëm. tabax kër gu rëy gi ngir xasiiday sëriñ bi raw ci xaasam la nuy dibbal ñu feesal ni mag ña raw. bu àggee ku jëf-jëf ji te jox jëf ji kii nu gëm di asnaa xadimil Mustafa kii du ñeekemam. xanaa nun de war nan ko beral cant gi ngërëm yu rëy sax di bay toolam di jëf lii mayee ngërëm. bu dee wax lu jub lay wax bu dee jëf lu jub lay jëf te yéenee ma koy jiital ba muy jëf lu kenn du jëf. di wootey liggéey yi jur njariñ tey jurit ngërëm diginde di dolli xam safoo kuy wuti ngërëm. ya daagan la nu yéenee ba tax muy joxe ndigal ku jëf jak sa mbir jub jak te doo seelu ay mbugal. nu waayo xasaayin nun te jug jëf ci bii liggéey dabal yow ka raw tey wey te bul gëj ci bii liggéey. nu waayo xasaayin nun te jug jëf ci bii liggéey dabal yow ka raw tey wey te bul gëj ci bii liggéey. këram gi la jox waayam liggéey loo ko yit waayam sëriñ aatumi waayam da koo jëf ba jox gaayam. këram gi la jox waayam liggéey loo ko yit waayam sëriñ aatumi waayam da koo jëf ba jox gaayam. yeneen bi sëriñ Tuubaa cofeel ak liggéey bu rëy la koy jox du am fum yam da koo fay te pay gërëy. ma wax fii karaamay gi sëriñ bi nu am file xasaa illa fonkal yow te jàngal baraw file. ilal Muntaxa aw saltu xattan yasullu ma tuddi jafam kii nag lu baaxit yasullu. nanuy xam nanuy roy gi nanuy gëm nanuy bëggit dëgër loo sëriñ Tuubaa ko may lii ta muy dëggit. basiirun ci ñoñ lislaam a ñiy bég di bégle tey danoo ñëw di sàkku yi may ci barkeb ki yàlla may. ku gëm-gëm ni jëf réerul ko xam-xam ni lii neenul fayug yàlla moo neewul kanuy fay du kuy jeexal. nga jullee da ngay salmal ala xayri man abat waas naa xadimil Mustafa rabbi yaa samat. nga jullee da ngay salmal ala xayri man abat waas naa xadimil Mustafa rabbi yaa samat. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.